ba nga am yaram bu lis da taru ko ndox lol da nan mel nek ra waye kep ko xamanteni li bëgg sa yex tege ak yaakaar na lek li demé ko non da nga jël li nga xamanteni ni moy formage bo ba na ci man ba ci ndaw mom nga xar mom li ni bëgg bokk ni day sa ko pour ko location ci ni la dessé ade farxa da siar bu baaxa baaxa baax ak jabo tam yépp day sa ni wante ko tan sa baye ko mi kiren kep ci seul sa fe ni lay siar bu baaxa baax ko sa way way Dom Bayla Dom ni waram ginaaw Dom Bayla Dakar mais mbokk yi doy fa rek ko Olof Jay nan ci nga wax ko fekk sa dara sa loxo waye yeen ñaar fi nga tegal seen baram neex na delo wa ngeen ko wax bagar bu dal neex na leg ko fekk ci ko xal jay lay sal li ñaar ak non ci ka fa 15 Dom Bayla nak mi ci baye ko ci ala ci ben do ko ci lay sal Baru jenar,
Dan ben je lekker door. Ik ben erbij kijken, maar je moet je visie even doen. Thank you.
Attention, attention, nous sommes dans le Power. Macam ni.